ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. maa ngi lay nuyu di nuyu mbooleem mbokki taalibe yi ñuy seetaan ak yi ñu bokkal nekk fii ci tool yi li ñu andi fii tey nag maanaam ñëw taalibe la ndax sunu sëriñ sunu mag sëriñ Mbacke Fat Mariamu Ndiaye ak njabootuk Cheikh Darou Assane Ndiaye ñoo teew fii tant yi ngeen gis ak njaboot gii ngeen gis yëpp njabootuk sëñ Darou Assane lañ li ko waral nag mooy sëñ Bassirou Mbacke mu sëñ Abdoul Khadir moo jox ay tool ak ay taalibeem ñu ñëw ci ma bokk ci biir njaboot googa ànd ak ñoom ñëw ci tool yi ngir liggéeyal Serigne Touba loolu moo tax ñu ñëw fi bi may ñëw fii ndax yoonu njëkk tey ma ñëw fi di wax fii ñu taxaw ak Touba mat na 100 kilomètres xam naa ne bu néewee ba néew 140 kilomètres kon bi may jógee Dakar maa ngi fa jullee fajar rek damaa génn ci jàkka ji rek daal di ku ci oto bi may ñëw fii daanaka dañoo accès rek julli tisbaar kon loolu da ngay xam ne lu sori la te amut aw yoon amut tëli daanaka amutub ranran sax bu baax kon ku mel ne sëñ Bass Abdou Khadir mën na jóge Touba daw 140 kilomètres ñëw ba fii mu def fi ay tànt daanaka ay néeg yoo xam ne néeg yu yërëmtalu yu wuteeg yam bàyyi ca biir dëkk ba loolu boo ko gisee rek boo fi ñëwee rek di nga xam ne kii moom am na lu mu bëgg xaw ma nag li mu bëgg moo ko xam waaye am na lu mu bëgg bi ma ñëwee fii ci dal bi tamit bi ma agsee li ma njëkk a wax sëñ Daam Dumbe mii nga xam ne sama mag la dama ko ne ndeysaan lii de Xelkom rek la ma joxaat mooy jamono yo fi sëñ Saaliw nekkee des di woote Xelkom ji nii rek lañ ko daan dundee kon kilifa goo xam ne am nga lépp daanaka ba wutatoo dara wala boog lépp sax lu nit di wuti mi ngi xëy di la wut yow nga mën a jóge ci Touba jaar ci ay oto foo xam ne daanaka day yàq oto di ñëw ba am 140 kilomètres samp fa sas néegu ñax toog ak sa mbaar mu tàng toog fa yor say tool di bay loolu ku ko def am na loo bëgg lu bokkut ak àdduna te loolu la sëñ Bassirou Mbacke mu sëñ Abdou Khadir def loola nag mënuñu koo natt lu dul la sëñ Touba nekkoon mooy jàng ba xam di jëfe la nga jàng ba noppi maanaam di jaamu yàlla gi nag mooy liggéey bi nag la ca gën a lew mooy bay mbay moomu nag maanaam sëñ Touba da koo sampe yoonu murit mbooleem seex si tàmbalee ko ci maam Thierno ba ci sëñ Darou Assane Ndiaye ba ci sëñ Massamba koo mën a jël dañoo amoon ay tool ba ci seex Moustapha sax mi taawoo ak sëñ Fallou ñoom ñëpp ndindeeg bogoog gi ngay dégg yëpp ci ay tool la woon rek yu dem ba amu tur xam ngay tool bu fa nit ña newee bu yàggee mu ami néeg bu yàggee néeg yi ami wanak mu mujj nekk kër waaye mbooleem dëkk yi ngay dégg dëkkaan ci yoonu murit yëpp mën ngaa wax ne ay tool la woon yoo xam ne dañ cay bay kon buñ demee tey ba jamono toll fi mu toll bu fekkoon Serigne Bass moom xaalis lay wut defe naa ne du taal oto daw 140 kilomètres yoo xam ne fi mu ñëw amut courant amut ndox mu baax amutub tëli amut dara bu doon xaalis lay wut wala adduna moom du jëm si nii waaye kon da ngay xam ne la sëñ Touba nekkoon moom loola lay jéem a nekk ñun itam la suñuy maam ya nekkoon ci kanamu sëñ Touba ñu nit loolu la ñuy jéem a nekk loolu moo ñu dajale fii loolu moo indi fii sëñ Bass waaye ñun it dañoo baaxoo fu sëñ Touba nekk fu mu ñu woo bu doon bar saxit ñu wuy ji ko lu mu ñu sant dinañ ko def looloo tax maanaam bu doon tool yi gannaaw Mali la nekkit bu nee ñëw leen danañ ñëw loolu moo tax am nañ mbégte loolu yoon wi metti na boo yegsee daanaka da ngay sëlmu doo ko mën a nuyoo ji ndax maanaam poussière bu bari waaye nag li muy mel noonu lépp maanaam noonu lañ ko bëggee noonu lañ ko defee ndax adduna nit ki du caagi ne li neex rek moo lay jariñ du caagi ne li nga xam dong it moo lay jariñ léeg-léeg ñu woolal ci loo xam ne xamoo ko sax te fekk loolaay sa njariñ léeg-léeg ñu woola ci loo xam ne du bànneex waaye nag loolaay njariñ li te ñun sëñ Touba nag liñ ciy wut mooy njariñ liñ ciy jariñ nag sëriñ bee ko xam saa bu ne ñoo nii la rek noonu lañ koy defee léegi rek maa ngi ciy waxtaan foofu ci mbaar mi ñu toogoon ak sëriñ bi yoonu murit moom xaw ma luñ manqué waaye ni gone yi moom am ñàkku ñuy gone te gone yi tayee luñ waaw gone yi tayee luñ bu doon tool yi bu doon fukkit jëm weer danañ fi nekk di ko def soo demee Ndakaaru café goo seen nit bokk ko di jaay laaj ko Touba la dëkk koo seen mu yori montar di jaay kuy jaay tàndarma kuy jaay fëgg jaay mbooleem xeeti njaay yi nga xam ne nit ku tayal du ko def
goneeg murit a koy def te surtout goneeg Bawol la ñuy jóge boo demee ba Dakar sax pàkk am na foo xam ne pàkk Lambaay lañ koy wax wala pàkk Bawol yi kon loolu day wane ne sëñ Tuubaa moom def na ci ñun nangu ak nangoo liggéey ak nangoo sonn bëgg a dunde suñu ñaq li ci des nag mooy àdduna day daw ndax bu njëkk bañ daan bay aw fas boo ko mënee womat rek mën ngaa bay léegi nag da ngay jàngiwaat cataplan noonu la ñuy jàngee tamit suuf si liñ koy def ak yooyu yëpp xam-xam daal lañ amagut bu doy waaye moom bu fekkee état bëgg nañu am autosuffisance bu lëkkaloog sëriñ sii nu tàllal tool yi maanaam jàngal nu xam-xam ba nga xam ne kenn ku nekk boo àndeeg sëriñ bay lu yàgg boo fi jógee da nga mën a dem muti sa yëfi bopp di ko bay maanaam nga xam ne loolu xam-xam lay doon boo xam ne état ko moom ndax sëriñ bi moom alxuraan la am jox nañu ko gëm yàlla ak sëñ Tuubaa la am jox nañu ko nanguloo suñuy xol ak suñuy cër waaye nag xam-xam bi àdduna laaj pour liggéey kooku moom manqué le nañ ko su dee dëggay dëgg loolu nag dafa nikkut ci mënuñu ni ci sëñ bi la nekk waaye état moo am lu mu ñu war a ci participer mi ngi mel ne fii rek sëñ bi mën na fee ñëw waaye mënu fee indi courant bi ko état koy indi noonu la amee ci jëfi àdduna yi yoo xam ne maanaam état ko mën a def ci suñu biir bopp waaye daal bu nu dimbilee goney Bawol yi dimbili goney murid yi jàpp naa ne bay di dunde moom dana yomb ci Sénégal. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murid ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si